cant ak ngërëm ñaan na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek yu nga xamante ne kii di Pape Alé Niang dina koy yëkkati moom njiital Dakar Matin la mu daal di xam ne rek dialogue bi nga xamante ne moom la Macky Sall woote woon niki démb mu nekkoon ab dialogue boo xamante ne dafa basé wu ci wàllum politique moom nag la mu daal di xam ne mbir munu mel nekkul ne lii di amnistie daal moom mooy jeexal mal bi nga xamante ne rek njiital réew mi Macky Sall daal dina koy yóbbee réew mi di kaddu yu kii di Pape Alé Niang waral rek mu daal di fësal ay doom moom nag la mu daal di xamle bu xalaatee ne rek loi amnistie bi ci jëmi boppam rek la ko lalu am na ay mal yoo xamante ne yu bëri rek def nañ ko ci biir réew mi le problème nekkul na nag libération détenu politique yi daal moom mooy tax boobu les góom daal di wér waaye nag moom ci jëmi boppam nee na sentiment bi nga xamante ne daal dina koy am ci histoire u Sénégal mel na ni rek ab sentiment monstre dëgg rek la fi Macky Sall daal di wane di kaddu kii di Pape Alé Niang ba tey rek mu daal di ci yokku ne daal lu dul dëgg-dëgg moo ko gën nekk ci dëgg nu mu neexee nee na nag moom ci jëmi boppam ngay fàttali rek ba ñenn ci journaliste yi jàppee woon ko nekk ab opposant wala sax dafay jàppale kii di Ousmane Sonko jamono ji dafa daal di choqué te xam ne rek yàgg bawul dara ndax lam doon wax lépp rek daal dinañ ci teg suñuy gët di kaddu kii di Pape Alé Niang nee na nag jamono ji mu ngi ci jàmm ndax mi ngi ci balcon toog nee na Macky Sall jërëjëf ba tey rek nañ ko yëkkatiwaat kàddoom ñeel boobulee dialogue rek moo di ki nga xamante moom mooy Alioune Tine nekk fondateur Afrikajom Center moom nag la mu daal di xam ne yàgg naa woote dialogue ci biir réew mi waaye dialogue yu ñu mel daal dafa mel ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko yeewoon dëgg rek gisuñ leen ci boobu lee mbir di kàddu yu kii di Alioune Tine moom nag la mu daal di xam ne rek moo di dañ koo zappe ci boobu lee dialogue nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall moom moo ko doon amal foofu ca centre international Abdou Diouf bu Diamniadio waaye nag jamono ji ne na rëccuwul benn yoon daal lu mu demulee ca boobu lee dialogue ndax nag jotul benn yoon ab invitation di kàddu yu kii di Alioune Tine jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche notification ngir mën a amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.